bay Hadji Mansour radiyallahu anhu ku topone magam Serigne Babacar Sylla ku ko soppone ku ko beggone ku ko respecté won la te daf ko bind bi Cheikh Al-Hadji Malick genné adina amna kilifa gu jale ci tiwawan japp ne meun na nek ilimanu tiwawan ba muy jema jiti juma Serigne Babacar radiyallahu anhu dugg ci ci fulam jeni assalamu alaykum wati loko minbar ba noddu lu wat digel bay atuman njay mu jite wat khutba wat ba julli ga jexhe bay Alhaji Mansour mu jekk jeul pilimam ni fawa ajaban li shaykhi laqad saluhat صلاة الجامعين فوا عجبا لشيخي لقد صلحت صلاة الجامعين فوا عجبا لشيخي لقد صلحت صلاة الجامعين فوا عجبا لشيخي لقد صلحت salatu al-jami'ina ku deg la nga arab xam nga ni fa wa'ajaban moy firi kay len yemlema fa wa'ajaban man di yemuna kay len yemlema li shaykhi ci sama serigne deg nga de li shaykhi ci sama serigne laqad saluhat yewna salatu al-jami'ina julik mbolomi tay te walaw la ka burul konté yow serigne babacar salatan la afsaduha nu julli ba pare mu nek nen bi taghliitin ci njumte go xamne yaumul hadirina matale na ñi tew ñep way aqamar mu taxaw mom serigne babacar bi hazmihi ci dogom gi wa sawab hukmin ak atem bu jub bi mu atté tay xam le ni gandu jité juma ka walidihi ni ko way juro mo cheikh alhaji malik lima la ni ku ko wek la daf ni wa usikum ماغي لين دي دغ بي تعظيم ماغي لين دي دنك بي تعظيم تي ماغال سيرين بابكار وقارين اك ويكو واكرام اكترالكو للشيخ تي سيرين بي ذا اخينا كيغا خامني سيرين لا تسون مبوك لا خنا فوفو ليرنا